leeral li nga xam ne loolu la ñu bëgg mu leer dina ko saraa xam naa nu mu gën a tënkoo waaye nu mu gën a leere waaye nag dafay mel ne keroog bi sëriñ bi jotee ndigal lii dafa mel ne Cheikh Modou Mountakha da koo waxoon ñetti baat li nga xam ne moo fi sës di ndigal yi nga xam ne ñoo jëm moo doon ndigalu koor gi muy ndogu yi ñi ngi si di ko topp yàlla nañ ko àggaleeg jàmm li si toppoon mooy daara ji nga xam ne moom la ñuy tabaxal sëriñ bi di Kanzul Kitab xam nañ fa mu toll am naa yaakaar ne bu ñu jógee fii fa lañ jëm li si dolli ko woon ñetteel ko moo doon war may Tuubaa mu mel ne kon sëriñ bi ñetti ndigal yi mu njëkk a jot ci jëwriñam bi sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha mi ngi tënk woon si loolu nga xam ne moom la ñu tudd mu am nag loo xam ne dafa xew dañ see toll te mu bokk si ñett yooyu nga xam ne sëriñ bi tudd na ko muy war may Tuubaa mu am kàddu yoo xam ne sëriñ bi daf see bëggoon dafa amoon ndigalul jotal ko fii sëriñ maam Cheikh Fall dina ko jotal xam naa lu ko jiitu rek bala moo egg si loolu di ko sara dañuy sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor diw bi di ay jàmbaar di ay góor yàlla yoo xam ne li nu jaayanteeg sëriñ bi ñoom ba nu jógee day seeni jëf feddiwul seeni wax tey jii indi nañ fi ñaari junni ci ay litre diw bu nu ko seetee kon liñ fi indi si diw mi ngi nekk fukki junni ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ci ay litre diw toll si fukki million ak juróom-ñeent ak fanweeri junni yu teg waaye nag ñu wax ni liggéey bi ba tey li sëriñ bi waxoon àggagut danoo fas yéene ànd ak moom ba mu àgg ñu dégg jaajëf kon ñu ngi soññeewaat murid yi jàmbaar nañ lool ànd nañ ko ñoom si alxames yëpp waaye nag ñu ngi soññewaat biir réew ak bitim réew si njiitul sëriñ Abdoul Aziz sëriñ Jiili Fall numéro nekk 177 113 27 27 113 27 27 képp ku am yéene tàppi si diw googu yi boo jaaree foofu da nga agsi yàlla ñu sëriñ bi defal ndimbal man see tàppi te daje ngërëm sëriñ maam Cheikh Fall moom soxna Khady Faye moom Cheikh Sëriñ Assane Fall dana ñëw si ndigalu sëriñ Saliou Fall mii ak rakam yu baax yii ak doomam yu baax yii dina ñëw leeral li nga xam ne moo waral jotaay bi dina am ñu am ak déglu tuuti rek taxut dal ndax dafa bokk si ndigal yi dafa am lu yëngu si dëkk bi te dañu wax ni lépp lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole ñi nga xam ne ñoo ko yëngal nag dafa mel ne dañoo am pas-pasu teg bi wala ñu weddi lii nga xam ne mooy bëggug sëriñ ndax sëriñ bi day dëkkam bii ba mu koy sanc jaamu yàlla képp a taxoon mu sanc nu dem ba nu ñëpp nu wuy si kenn ku ne dem ba yëg sa bopp ba jàpp ni dara nga si te doo si dara am ñoo xam ne ñu ngi ciy xëcc wàll woo xamante ni bii wàll woowu duñ sa dara ba tax muy kañu ak di yëkkatiku ndax dara ngay àddina wala loo xam ne gis nañ ko muy am bañet tax mu bëgg a gannaawal ndigali sëriñ bi bëgg a saxal seeni baat loolu moom njabootu Cheikh Rafal gi duñ ko seetaan fi léegi ñi ngi am ndigal njabootu sëñ Touba gi ki nga xam ne moo ko jiite di Cheikh Modou Mountakha ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi di def ay ASC football ñoom wax ji daanaka ñoo tax ñu jóg fukki ASC ak juróom-benn yoo xam ne ñi ngi si dëkk bii quartier bu ne Daaru Minam ngee sëñ Mountakha dëkk am na ASC Daaru Xuddoos Xayra quartier foofu dem ruq boo fi dem am na ASC bu fa nekk waaye nag yemuñu si loola dañoo taxawal ay école football maanaam ay daaray football yoo xam ne dañuy jël ndaw dongay daara yii la ñuy yàq seen pas-pas dinañ fa yóbbu ne dañ leen di jàngal football ñu àgg si war a jiite ki nga xam war a tànn ki jiite football bi si département bi ñu gis ni ñu jël koo xam ne Touba gii la dëkk këram ne fi ak njabootam ne fi ñu tànn ko ngir mu jiite ko loolee moo agsi fi sëriñ bi am lu si seen ndigalu sëriñ bi joxe sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye dina ko leeral saraa ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ngi nuyu sunu kilifa yu tedd yi dendal di tàmbali di leen jéggalu bu baax ci kàddu yi waaye nag li ko waral rek mooy dox ci ndigalul sëriñ bi ndax liggéeyu war may Touba ndigal la ni liggéeyu Kanzul Kitab doonee ndigal liggéeyu stade ba ca Mbàkke doon ndigal liggéeyu war may Touba noonu la doonee ndigal te Sëriñ Touba moo ko digal maam Cheikh Ibra loolu ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu gën koo bàyyi xel xam ne daal ndigal moom ndigal la ndigal nag jàpp naa ne ëppante doole mën na cee bañ a am ndigal daal dañuy jàpp ne ndigal la rek rawatina nag lu jóge ci Sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall kàddu yi nga xam ne nag dañ koy jottali li ko sabab mooy dafa am lu ñu seetlu ci dëkk bi te loolu mi ngi bëgg a yàgg te loolu ku xam dara xam pexey noon yi xam ñi xeex lislaam xam ne football bi benn pàcc bu ndaw la ci waaye programme la boo xam ne ay milliards lañ ci def ngir xeex lislaam waaye ngir xeex Touba ndax ñoom ñi nga xam ne ni ñooy noonu lislaam yi dem nañ ba xam ne lislaam fay na fu bëri ci àdduna benn leeru lislaam moo des ci àdduna muy Touba li ko gën a leeral sax mooy yàggul dara buuru Makka am na benn po moo xam ne taxawaloon na ko fële ci Makka nga xam ne nataalu Kaaba gi moom la jëmmal ci ay yëf ñu wër ko di fo ci biir Makka ay nasaraan yoo xam ne dañoo sol col bu càggane di fecc ak di way ci biir Makka loolu ku yeewoon saaba yi wax leen ko duñ ko gëm dañ koy daal di wet moo tax nag ñun ñii nga xam ne nii sëriñ bi daf ñuy liggéeyloo ci war may Touba ñun njabootu maam Cheikh Ibra liggéey boobu ki fi nekkal maam Cheikh Ibra la ko jox waaye duñ ko joxee ba noppi dafa jël liggéey boobu tegaat ko ci njaboot joxaat ko njaboot buntu kër maam Cheikh Ibra yëpp am ñu bokk ci liggéey boobu secrétariat bi nga xam ne nii mooy doxal liggéey bi ndax lu yaatu la loo xam ne bureau la am boo xam ne section bu nekk am na lay doxal secrétariat bi mën nañ cee lim ñu bëri Serigne Assane Fall mu Serigne Modou Moussa moo nekk ca boppam Serigne Mourtala mu Serigne Fall mu Serigne Abdou Sakko Serigne Mourtala mu Serigne Abdou Sakko ci la bokk Serigne Fall mu bàyyi Aliou Fall Dor ci la bokk Serigne Bada Fall mii ci la bokk man mii ci laa bokk Serigne Abdoulaye Serigne Modou Maam ci la bokk Serigne Dame mu Serigne Mortala Fall Baye Dame mu Serigne Mortala Fall ci liggéey boobu la bokk ci secrétariat bi Serigne Ousseynou Fall ci la bokk ñun ñii gën cee féete ndaw nag ñoom ñu jiital ñu lu ñu war a def waxtaan ci ak ñoom liggéey bi nag boobaak léegi ci dëgg lañ ko teg ci njàngaleem sëriñ bi ci ndigalu sëriñ bi waaye nag seet nañ ne dafa am ab biir boo xam ne football bi dafa mel ne lu dundaat ci biir Touba nga xam ne loolu ma doon dund ci tàmbali bi ay milliards yu bëri lañ def ci salon de coiffure yi def ko ci salle de sport yi def ko ci barabu fowukaay yu mel ne saalu arts martiaux yi maanaam fi ñu jàng ay xeex waaye def ko ci football bi buñ demee ba tey jii Touba am juróom-benni école de football ñu mën cee lim école de football bu ñuy wax moom sa réew école de football bu ñuy wax yeewu école de football bu ñuy wax Galaxy école de football bu ñuy wax BFC Touba école de football bu ñuy wax Olympique de Touba loolu doy na waar lu doy waar gannaaw école de football yooyu ñaar fukki équipe ASC ak juróom ñaar ñi ngi yeewoo Touba te loolu
ñoom mënuñoo am ASC fekk signé luñ leen ko mu doon loo xam ne ci autorité yi la jaaree bañ nangul leen ko kon loolu dañ leen ko signé. ñu gis ne tamit jamono yi ñu toll tembe dafa am benn xëccoo bu am diggante Touba ak Mbacké ngir mën a jiite ODCAV bu Touba. ODCAV bu Touba ku ñuy wax ODCAV ngir mën a jiite ODCAV bu Mbacké. ODCAV bu Mbacké ku ñuy wax Mamor Sarr bu Touba ku ñuy wax Mamor Sarr moo koy xëccoo ka nekk Mbacké. Mamor Sarr mii Touba la nekk di ko xëccoo ci nekk Mbacké bëgg koo jiite moom doomu Touba la. gannaaw loolu zone football yi nekk Touba ñu xam ko ci zone A ak zone B ku ñuy wax Bàcc Sow moo yor benn zone bi ku ñuy wax Laat Njaay moo yor benn zone bi ñu wax leen ne ñaar fukki ASC ñu ngi fi ak juróom benn école de football loolu lépp mi ngi daw ci biir Touba loolu nag dañoo bëggoon suñu kilifa yi nga xam ne ni dañu koy liggéeyloo ñu xam ne lii am na Touba ñoom ñu nekk ci ak seeni lijjanti ñun ñu nekk ci ak sunu dogu ak sunu jëf ak sunu xereñ waaye ñoom ñi ñuy liggéeyloo ñu ngi leen di ñaan wet buñ ci mën a jàppee ñu taxaw si jàpp ci la ca topp tamit lii bu amee ASC yi école de football yi dañ leen a signé te ñi leen signé ñun waa Wormay Touba ñoo ngi ciy interpellé ministre de l'intérieur ñoo ngi ciy interpellé gouverneur Touba gouverneur Ndiarème ñoo ngi ciy interpellé préfet de Mbacké ñoo ngi ciy interpellé sous-préfet Mbacké ñoo ngi ciy interpellé sous-préfet Ndam waaye ñu ngi ciy interpellé maire de Mbacké Galoba di ci interpellé maire de Touba Serigne Abdoulaye Ka ministre des sports tudd naa ko ñu ngi ko ci interpellé moom ñu jiite lépp ñun nag li ñu bëggoon mooy ñu xam ne lii nga xam ne ñi ngi koy bàyyi di ko bayal muy daw biir Touba dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi juyoo na ak bëggu sëriñ Touba ñoom nag buñ bëggee dara dañuy ñëw ci sëriñ Touba ñaanal leen waaye nag war ñoo seetaan kon lenn loo xam ne day dox ci suuf te dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ Touba ñoom ak ñun ñoo séq askan wi ñoom ñuy liggéeyal askan wi ngir tey jii ñun ñuy liggéey ci askan wi ngir ëllëg te bu dëkk yépp meloon na Touba ñoom seen fitna du bëri kon nag ñu ngi leen di ñaan ñun defuñu leen ay noonu ñooy suñu njiit te Serigne Touba dafa dénkaane woon wax ne na nga fonk sa kilifa diine na nga fonk sa kilifa aada waaye na nga fonk docteur bi lay faj ñoom nag ñooy suñuy kilifay aada ñun nag Baye Fall la maam Cheikh Ibra la colon bi waxoon ci maam Cheikh Ibra ku am teggin am ay yar jox war mag autorité yii fi nekk di tubaab bi mooy maam Cheikh Ibra waaye nag ku jar a def ndànk la ndax sëriñam bi ñuy wax Ahmadou Bamba lu mu ko sant suba bu ngoon jot bu yóbboo ngeen xam ne moom dana ko def kon nag bu yóbboo ngeen tey ci ay biram ñu nit Sëriñ Tuubaa mi fi nekk lu ñu digal suba ba ngoon jot danañ ko def kon nag ñaari wet yi suñuy kilifa wax nañ leen ñoom ñi yore mbiru àdduna wax nañ leen kenn ku ci nekk ñu ngi lay ñaan niñ ci mën a taxawee nga taxawee ci balaa leneen di xew liggéey bii ñu nekk buñ ci jugee bokk na ci suñuy yitte buñ jugee ci lii gannaaw ndigalu Kanzul Kitab ndigalu li jëm ci lépp li Wormay Touba njabootu Cheikh rek yépp ngi nii taxaw nag ñun ñëpp ñoo bokk benn wax bañuñu ci dara suñuy bakkan yi lañ ci teg kon nag képp koo xam ne nii jàpp nga ne mën nga ci dara buñ la tuddul sax bi yóbboo nga dox ci ay jéego ba lii dañ Touba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf kon asalaamu aleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi tàmbali nañu déggaat kàddu yi ndigal
yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Seydi Sadda ñëw ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji Sëriñ Amdi Khady Fall mu jël kàddu yooyu teg ko ci loxol rakkam ji baax ji Sëriñ Saliou Fall monsieur Modou Moustapha Fall muy sëñ Sall Fatou Sow yàlla dogal nag mu ànd ak njabootu maam Ibrahima Fall gépp ay rakkam a ngi nii moom sëñ Saliou mu jël kàddoom teg ko ci loxo sëñ Cheikh Fall mii sëñ Cheikh Mbacke Fall rakkam yëpp nekk ci ginnaawam magam yëpp nekk fa ñu nekk mu nekk ñu nekkal leen ci ñuy dégg kàddu yi doomam yëpp nekk ci ginnaawam sëñ Fall sëñ Muudu Aminata Fall mii di jëwriñu doom yi ak képp ku ci sëtoo ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag kàddu yooyu nanu maa si déglu Serigne Cheikh Fall ndax ñoom kat amul benn joxoñ dong la ñu am muy digal Sëriñ Tuubaa ni ko sëñ maam Cheikh waxe kon nag maa si déglu Serigne Cheikh Fall sëriñ bi ne ne asalaamu aleykum nee na nu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ci turu sëriñ bi ne sëriñ maam Cheikh Fall li nga wax dégg nañu ko ñun ñëpp te it fas nañu ko yéene jëfe it nag nee na kenn ku nekk ci nun nag te bokk ci Cheikh Fall ndax Cheikh Fall sax moom ñëpp a bokk ci moom kon na nga xam ni ndigal lii yaa ko moom di góor di jigéen sëriñ bi moom ndigal li Cheikh Fall la ko jox nee na xàjjaliwul ndaw xàjjaliwul mag Cheikh Fall daal la ko jox te fi mu ne kat ku ñëw Cheikh Fall doo ci bokk dina la jaral reyante de nee na ab sëtam ak doomam muy góor di jigéen buñ ne la Cheikh Fall bokkoo moom dara wala amoo ci moom dara dina la jaral reyante kon nag ndigal lii nag kenn ku ne jàpp ni yaa ko moom loolu lii moo tax sëriñ bi joxe ndigal lii nee na bi sëriñ bi sëñ tubaab bi ko tubaab yi laajee soldat mu ñëw ba ci Cheikh Fall wax ko ko ay maam Cheikh Fall day ay doomam la jiital ako askanam ku ma ciy boole nag mu boole nag ndax bu fekkante woon dafa jiital ay nit yeneen làq ay doomam ñu ne moom kat kon ñu ne doom yi ñoo ko gën a nii waaye nag ay doom la Cheikh Fall jiital ne xam ngeen leen ne kon loolu lii nun ñëpp nun ñii ñëpp kenn ku ne na xam ne yaa moom digal kenn ku ne na ko téye waaye bu kenn bàyyi kenn ne li sëñ bi bëgg na teg ko ci sunu loxo pour dee mu am yow deenu dajeeg yow nee na dara nag lañ ci bëgg ginnaaw ñoom ay jàmbur lañ te dëkk bi dëkkub Serigne Touba yàllaa ko ko jox am lu boroom bëgg yéen ngeen ni loolu li Serigne Touba bëgg du am dina am nag mbaa yéen di ngeen bëgg dëkk bi fu waay mën a nekk te dëkk fii te lii Serigne Touba santaane àndoo ci fa nuy mujjee mooy jëlee la fi génne la dëkk bi nee na ñeme nañu ko tey mën nañu koy tey nag xam ne lépp ngi suñu biir ba dee jàng la ba dee xam-xam la
bu dee doole la bu dee am koom la bu dee aw fit la bu dee am xel la lépp ngi ci kër Cheikh Ibra nee na dana ko lem nag téye ko dooni taalibe waaye buñ ko defee dana bañ de bu nu waree feeñ ñu war a yëngu bu ñu yëngoo di nga xam ne yëngu nañu nee loolu nañu ko xam bu koor gi jàllee jàmm incha allah ci dëkk bi liñ jëkk a jóg ba ngeen xam ne xel ñun li ñu sëñ bi joxal duñu ko bàyyi wax na ko suñ mën ak xaar ñaari yoon wax na ko benn bi fii ci Porokhane mu ni waaw góor ni naa ko bu na attee tan de yow daal li nga sëñ bi nangu dégg na ko te nangu na ko mu taal ko loxo ne ko waaw ba jërëjëf kon nag loolu yi ñiy yàq ñiy wor ñiy ruur ñu ngi ci dëkk bi te loolu na Cheikh Ibra Fall wala dëkk bi ñu koy ruur nee nañu maam Cheikh Ibra Fall dafa xam ni ñag bi ñu koy ruur ci dëkk bi li ñu juddoo am ñag la koy ruur te biir ñag bi la juddoo loolu moom day ne aw jàng xool dëkk bi am loo xam ne ñu dëkk ci dëkk bi nga xam sëñ Mountakha cër bi mu am ci dëkk bi lañu am ci moom ñooñu bu fekkante sëñ bi li mu bëgg leen ñu ko kon lii lu am tey teg seenu njaboot képp ne yal nañu yàlla baal waaye ñoo koy def de te xam nañu ko am na ñu ëpp ci ñoom nag xam nañu lépp waaye dañoo bañ coow nee na loolu nag dootu wéy ndax bañu na ci dara de ndax na ci coow lañu judd Cheikh Ibra Fall coow lu koy soow ba tax liggéey bi mel nii dëkk bi mel nii mel Sëñ Tuubaa mel nii mel ci coow loolu ci lañu judd noonu kon ñun faalu lu coow li nee na loolu ci bëgg na sëñ Saliou Fall ne na loolu sëñ Cheikh Mbacke Fall wax nee na wax na dëgg ndax lii dana koo doon nee na coow loolu ci Cheikh Ibra dana koo doon nee ndax bi mu jógee di wane sëriñ bi nit ñi dañoo lànk lu ne jiiñ nañu ko waaye mu jàpp te la mu jàpp rek dof bi ñu tuddee ko Cheikh Ibra sax ci moom la soq ko ba tax ñu àggale sama dof waaye ay dof la nag yoo xam ne yii noo ngi jëf-jëfi nit ab dof nag bu dee jëf-jëfi nit mën na ànd ak nit ña ne lii sëriñ Cheikh wax la ci diggu sëriñ bi fu fi nit ku sant Faal ne ak ka aju ci moom na xam ne am na loolu lu fas yéene mooy ndigalu sëriñ bii nu fexe ba mu mel ni mu bëgg ba ñii ni ci dëkk bi li yàlla aaye yonent bi di ko aaye Sëriñ Tuubaa di ko aaye kii ko fi nekk di ko aaye ñoom ñu lànk ne loolu du am lu ma leen jaral nanu ko jaral loolu rekk la jërëjëf kon lu taal sëñ bi ñaan amin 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 nan raayoo